noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo sëmbërtal yërmandeem ci sunu kaw. noo ngi koy sant moom buur bi nga xam ne moo matale ay xéewalam yu barkeel yu baax yi ci sunu kaw. noo ngi ko ci sant cant goo xam ne amul bàpp. julli ak sëlmal yàlla nekk ci sayyiduna muhammad moom mi nga xam ne mooy jaamu yàlla ba, moom mi nga xam ne moom la yàlla tànn xamalal ko boppam boolewu ko kenn, moom mi nga xam ne moom lañu wóolu ci xeet wi, moom la yàlla wóolu, moom la ñu asamaan wóolu, mu ñooñ suufit moom lañu wóolu. moom la yàlla yebal mu doon yonent bi nga xam ne dañ ko yebal mu nekk yërmaande ci nit ñi. yërmaande joojee nga xam ne nag yàlla daf ko def ci moom te la cay jotale nit ci mooy topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. kon yàlla nu yàlla xiir ci ñu sax teg sunu tànk ci siraatal mustaqim muy yoon wi nga xam ne moom la fi indi. mbokk yi, ginnaaw loolu suñu xutba tey dañ ko bëgg a jëmale ci ñeenti baat yoo xam ne ay bind la yoo xam ne Cheikhul Xadim ñu ko jox mu doon bind yoo xam ne it lu mat di nafar la, te boo ko jàngatee bu baax it da nga xam ne bind la yoo xam ne du ab murit rek moo ko aajowoo, waaye bépp jullit bu mu mën a doon rek aajowoo nga ko, ndax njariñ la, te njariñ nag julli rek ko tax a jóg. bi ci njëkk mooy baat bi nga xam ne daf ko daa faral di dénk mag ñi di leen wax ne na ngeen nangoo liggéey te moytu ak yàq. ndax koo xam ne nanguwuloo liggéey, jaam bu nangoo liggéey rek lay mënal, te képp ku la mënal dana la sañal, te ku la sañal ku nekk yàlla fekk muy ka la war a sañal. bi ko ñaareel mooy li nga xam ne nit ñi danañ ko faral di nettali muy ay wax yoo xam ne dañ ko fee fekk ñu di ko wax, waaye ku xam Cheikhul Khadim da nga xam ne jógewul ci moom. muy baatu Sëriñ Tubaa nee na seen taraanga ajuma ko ci seen coona, seen aljana ajuma ko ci seenu jaamu yàlla. loolu mbokk yi du waxi Cheikhul Khadim. am na it lu ñuy faral di wax naan Cheikhul Khadim nee na bi may ñëw jamono fekkuma fi ku baax, fekkuma fi lu baax, fekkuma fi ñuy def lu baax. loola it dañ koy faral di nettali loolu, waaye du waxi Cheikhul Khadim. dañuy faral di wax ne Cheikhul Khadim nee na bépp taalibe boo xam ne faatu nga dugg ci sa biir bàmmeel, duñ la laaj kan mooy sa borom, duñ la laaj kan mooy sa yonant, duñ la laaj ban téere nga téye woo woon, waaye dañ lay laaj ndax xam nga Ahmadu. boo nee waaw ñu ne la jàllal. loolu Cheikhul Khadim waxu ko mbokki. bi ci njëkk mooy li Sëriñ Tuubaa dénk mag ñi ne leen na ngeen farlu ci liggéey tey moytug yàq. ndax ku liggéeyul loo sàmmee sa ngor, sa moromum jaam bu nangoo liggéey moo lay manal, te ku la manal sañal la, te ku la sañal ku nekk yàlla na fekk muy ka la war a sañal. loola nag Cheikhul Khadim yëmul ci wax ko, waaye daf cay joxe ay bind yu am solo. jumaay njaareem ji alal ju baree ci dem mbokk yi, defuñ ko ginnaawam de, ci kanamam lañ ko defee. bi ñuy liggéey jumaa ji mi ngi fi, moo teg xeer wi, bi jumaa ji noppee it moo ko ubbi. te ba mu demee ba nam moo liggéey jumaa ci njaareem, xam ne yàlla na ñu liggéey fi bérébu jullikaay, taalibe yi di fi julli. ginnaaw bi mu bindee leetar ñaan autorisation tubaab bi ba mu may ko ko, dafa woo maam Cerno Ibrahima Faati ba mu ñëw, mu ne ko nañu wax murid yi benn murid bu nekk na joxe 20 dërëm ak juróom-ñett. benn murid bu ne bul yem ci joxe ko, waaye na nga ko joxeel ko sa njaboot, muy say soxnaa ki say doom ak surga yi nga yor ci sa biir kër sax na nga leen ko joxeel. mbokk yi, jumaay njaareem ji ci ñaqu murid yi la ko Cheikhul Khadim liggéey, te la shakka amul benn sikk sàkk ci ne bu ko santoon tubaab yi ñu def ko, ndax ay noonam lañ, ñoo ko génne woon, ñoo ko delloosi fu mu nekk, ñoo ko fa yóbbu, ñoo ko doon bund xatal suba ngoon, waaye nag warmaal nañ ko war ma joo xam ne lu mu leen wax ñu def ko. ndax daana wax ne bu ma leen ko santoon ñoom ñu liggéeyal ma ko, waaye dama bëgg ngeen jariñu yéen ci seen bopp, ak boo ëllëgee ngeen xam ne lépp lu ngeen soxla yoon waa ngi nii, dajale leen seen ñàkk ngeen defal ko seen bopp. loolu mooy yoon wi Cheikhul Khadim ubbi. bi ñu liggéeyee jumaay njaareem ba noppi la bind leetar gouverneur général ne ko Touba ga nga xam ne maa ko sancal sama bopp, damaa bëggoon ñu may ma fa autorisation, ñu jox ma fa ndigal ma tabax fa jumaa. bi ko tubaab bi mayee autorisation ci la woo maam Cerno Ibrahima Faati ñu jaaraat fañ jaaroon
laaj taalibe yi ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett bi fi Cheikhul Khadim du jóge bàyyi na fi ñeenti millions yoo xam ne maam Cheikh Anta lañ ko dénk ngir ñu waroon ko tàmbali jumaay Tuubaa ji ñeenti millions yooyee ci lay moo jiitu ci liggéeyu jumaay Tuubaa ba mu fi jógee Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo ko fi wuutu ànd ak i rakkam ca la nga xam ne ca la leen Cheikhul Khadim bàyyee woon muy dajale ñàkku murid yi cheikh si nga xam ne Cheikhul Khadim a leen seexaloon ñëpp sanc ay dëkk nekk fa ñoom ñëpp di bay di ko yët ba jumaa ji yegg defuñ ci benn dërëmu tubaab wuti wuñ benn financement fenn di ko fa def defuñ ci it dërëmu mooy kotu yàlla ñàkku murid yi moo liggéey jumaay Tuubaa ba fii nu toll fu yoonu yegsi rek ñàkku murid yi ko fi yóbbu mbokk yi fan yii am na benn rappeur bu ñuy tudde Akon jóge Amérique ñëw ne dafa bëgg a liggéey ab mise fii ci Touba ba jox nañ ko suuf muy béréb boo xam ne dañ fay denc jeexitu Cheikhul Khadim ak jeexitu yoonu murit jëmm joo xam ne ba nga juddoo ba fi nga toll dajale aw góor ko jigéen ñuy fecc jël aw jigéen rafleel leen def leen ay yarami neen ne ci seen biir jaxasoog ñoom ba agsi fii nga agsi tey yori milliard ñëw ci biir yoon wi ne da ngaa bëgg ñu jox la fi benn projet boo xam ne yaa koy taxawalal sa bopp ana lan moo nekk ci ginnaaw projet ba mbokk yi am na fii benn musicien boo xam ne ku siiw ci réew mi la ñëpp xam nañ ko ñi fiy woyee ka tëgg ñëpp moo leen jiite bi mu ñëwee fii ci jumaay Tuubaa ji ne dafay bëgg a def ay sonorisation ci alali boppam dañ ko gàntal ndax dañ ne ginnaaw moom tëgg ak waye ak fecc ak dajale aw jigéen ak góor mooy liggéeyam du ñu jël alalam di ko dugal ci jumaa Cheikhul Khadim ji muy tiim Serigne Touba muy lay wu am solo di bind boo xam ne it murid yi dañ ciy dal di jànge ne képp koo xam ne caaxaan ak fo ak tëgg ak waye ak fecc mooy sa métier sa alal Serigne Touba daf ko war a seexlu muy bind bu am solo bi ko ñaareel mooy am na fi njiitu réew moo xam ne bi mu toogee ci réew mi bokkoon na ci procès yi njëkk dañu ne woon dafa bëgg a liggéey ab aéroport fii ci Touba ba tàmbali di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo war a financer aéroport bi ñu tàmbali di def seeni plan ay kilifa ci dëkk bi ñoo fexe ba gàntal loola lu tax ñu gàntal ko dañu ne buñ ko bàyyee mu liggéey fi ab aéroport avion yi di jóge ci àdduna fépp di fi dajee si du ñàkk ñu liggéey fi ay hôtel yoo xam ne gan ñiy wàcc ci dëkk bi fa la ñuy dali te bu boobaa hôtel yooyee ñu def ko ci biir dëkk bi ay gan di jóge feneen di ay yéefar yu weddi yàlla nekk ci biir hôtel yooyu di fa mooy yàlla loola dëppoowut ak ormay Tuuba ñu fexe ba gàntal projet booba muy lu am solo mbokk yi loolu dafa waroon a wéy Cheikhul Khadim képp koo xam ne dafa caaxaan ba am alal waruñu koo bàyyi muy ñëw di dugg ci dëkk bi naan lii maa ko liggéeyal Serigne Touba loolu kenn waru koo seetaan te ana kan moo nekk ci ginnaawam ana kan moo ko jox alal ju bari joojee mu ñëw bëgg koo def fii ci dëkk bi waaw est-ce que amul ñu ne ci ginnaawam ñoo xam ne buñ ko financé bu ëllëgee ñoom seen loxo dana nekk ci biir dëkk bi est-ce que projet boobu bu ñu demee ba war koo liggéey du ay farama soo koy liggéey yoo xam ne bu ñu noppee danañ bàyyi seeni signe ca biir te kenn du ko mën a saafara mbokk yi Cheikhul Khadim képp ku dëppoowut ak ndigalal yàlla da nga war a sori mbiram benn bis ommat nañ mbërum làmb ba indi ko ci moom ne ko kii di ab champion la ndax tund wi wépp mbër yi fi nekkoon daan na leen dañoo bëggoon nag nga ñaanalal ñu ko yàlla yokk ay ndamam ak ay garaatam loola joo ko aw tàngoor mu ne bëri jóg bokk téere bi mu yoroon ànd ak ñoom ba ci buntu kër gi ci njaareem mu taxaw janloog armeeri njaareem yi dara doxu digganteem ak moom ndax boobu miiruñ ko sengewuñ ko mu joxañ leen ne leen sama mbër mi nga xam ne moo tëral ñeefee ñu tëdd fa te bàyyeegul ak ana naka la def ak seen mbër mi mbooloo ma taxaw di cappa-cappali bant mu ne leen jaamu ji leen yàlla te ba fo jaamu ji leen yàlla te ba fo jaamu ji leen yàlla te ba fo asamaan sii ak suuf sii bi ko saa borom di bind foo taxul woon dax ne wëruñu woon leen ginnaaw mbokk yi Cheikhul Khadim foofu la nekkoon kon buñ bëggee waggar ci yoonam wi bañ képp koo xam ne waroo ci amu yoon nga am ci yoon nañu segg alal yi nga xam ne mooy dugg ci yoon wi ab mise buñ ko waree liggéey fii ngir denc ci jeexitu Cheikhul Khadim ni ñu liggéey jumaay Touba di ko liggéey université boo xam ne ña ngi ca def fanweeri milliards ak juróom-ñaar liggéeyal ko jumaa ca Ndakaaru joo xam ne def nañ ci ñaar fukki milliards noonu lañ mën a liggéey mise nañ ko bàyyi ak yoonu murid ñu def ko bu ci benn fokk dugg
mbokk yi fo waree su koo favoriser waree su ta favoriser ab fokat tey jii jamono ji yàgg na foo xam ne kilifa dana tëju lu mu jafe-jafe bu ab footballeur ak see ñu ubbi ko mu dugg ci biir lu kilifa jafe-jafe bu musique see ak see ñu ubbil ko mu dugg ci biir lu kilifa jafe-jafe bu mërum làmb ak see ñu ubbil ko mu dugg ci biir te fekk ne jamono bi ñu koy ubbil ay taalibe ma nga ca ëtt ba di taxawaalu bëgg a gis sëñ bi mu tëleen ticc dañuy wan gone yi ne leen fo mooy maye daraja ci àdduna mooy maye alal mooy tax buntu ba fëgg mu ubbi ko loolu mat a bàyyi xel la ñaareelu tomb bi mooy lii mbokk yi di wax ne Sëriñ Tuubaa nee na seen teraanga ajuma ko ci seenu coona seen aljanna ajuma ko ci seenu jàmm yàlla seen teraanga ajuma ko ci seenu coona seen aljanna ajuma ko ci seenu jàmm yàlla loolu Cheikhul Khadim waxu ko Cheikhul Khadim nee na rajaau jannatin bila taati bi sunnatal maahi gururun yati Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaakaar nga aljanna joo xam ne àndut ak jaamu yàlla nee na yow dangaa nekk ci ay waru jaamu yàlla sax waaye nag ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa daf daa wax ne teraanga ju àndut ak liggéey nangoo sonn aljana ju àndut ak jaamu yàlla ku xam fu mu am nga dem wuti ko waaye fii fi Ahmadu ay amu fi loolu mooy waxi Sëriñ Tuubaa waaye seenu dugg aljana ajuma ko ci seenu jaamu yàlla loolu murid yee ko sos ñenn ci nit ñee ko sos te waxtaankat yi koy wax yépp bëgg lu neex ñi ñuy wax la tax waaye loolu Seexul Xadiim waxu ko li mu wax mooy képp koo xam ne yaakaar nga aljanna te nanguwuloo jaamu yàlla ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow ci ay war nga nekk waaye Sëriñ Tuubaa nee na teraanga ju àndut ak liggéey ak aljana ju àndut ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na fii fi Ahmadu amu fi keneen ko xam faneen fu mu am na nga di wuti ko baatu fekkuma fi lu baax fekkuma fi ku baax fekkuma fi kuy def lu baax loola Sëriñ Tuubaa wax ko Seexul Xadiim bu fekkee ne fekku fi ku baax wayu juróom yi mu fi fekkoon ñu nekk ci alxuraan ak sunna di ay boromi xam-xam ci luñ nekkoon ñooñu luñ doon kon nijaayam yeeg baayam yeeg maamam yi mu fi fekkoon bu fekkee ne Seexul Xadiim fekku ci kaw suuf ku baax ñooñu luñ doonoon te ñoom ca loola ca la gane jamono ñu yar ko ca ba mu doon lim doon ñu ne Seexul Xadiim nee na fekku fi ku baax bu fekkee ne Seexul Xadiim fekkul ci kaw suuf lu baax xam-xam ba mbaayam yi amoon ak maamam ya ak nijaayam ya nekkoon ca doon ko jàngale moom ba mu jàngee ba noppi nekk ci biir kër wayu juróom di jàngale na baayam doon def awu baayam ca daara ji kon la baayam nekkoon lu mu doon ndax bu dootoon lu baax Seexul Xadiim dana ñëw di ko ca aw fekkuma fi kuy def lu baax kon la wayu juróom yi doon def lu mu doon Sëriñ Tuubaa bi mu jógee fii ci Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal def fi ab diir Mbàkke yëngu lool Maam Mor Jaara mii magam ak Sëriñ Bousso bi mii nijaayam nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur dañoo ànd bis ñëw ci moom ne ko Ahmadu mu ne leen naam ñu ne ko yow de dañoo bëggoon a waxtaan ak yow tey ndax ñun de dañoo gis yoon wii nga ubbi di yoon wi bees ci ñun xamuñ ko woon dañu laa bëggoon a laaj nag ndax yow li ñu fekkoon daru diine ak yow ndax li nga nekk mooy diine bu fekkee ne li ñu nekkoon daru diine dañoo bëgg yow nga wax ñu lan mooy diine sëriñ bi ne leen bu subaa ci ginnaaw takkusaan nañu dajee barab sàngam garab gi mu leen joxoon ab daje mi ngi woon ci diggante Mbàkke gi ak Touba garab gu mag la woon goo xam ne kilifay Mbàkke yi lépp luñ daa nasa ko nocc fa lañ ko daa defe luñ daa atte fa lañ ko daa defe fa la leen Sëriñ Touba jox ab dël ñu dajee fa ak moom ginnaaw takkusaan ba ñuy ñëw fa lañ ko fekk ba ñu ñëwee daf ne leen baa mu leen laaj ba ñu laajaat ko lañ ko laajoon ba ñu noppee mu ne leen lii ngeen nekk mooy diine ji wér sax waaye nag yéen waa Mbàkke ak yéen waa Mbusoobe da ngeen a yàgg jaamu yàlla yàgg ci lu baax yàgg ñaan yàlla man Ahmadu mii nag seenu ñaan ko nangu laa moo tax sama borom daf ma fee yebal jox ma liggéey boo xam ne bu ma ko liggéeyee ba noppi àdduna sépp danañ ci teg bët daan na leen lii rekk la waaye du la waaw Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ne leen yéen waa Mbàkke yéen waa Mbusoobe da ngeen a yàgg ci lu baax yàgg jaamu yàlla yàgg ñaan yàlla man mii nag seenu ñaan gu nangu laa tey jii ay nit taxaw ne Sëriñ Tuubaa nee na fekkuma fi woon ku baax fekkuma fi lu baax fekkuma fi woon koy def lu baax
mbokk yi damay faral di wax ne yoon wi ana lu tax ñu seetaan ko ba lu neex waay wax lu neex waay def te lépp ñu teg ko ci kaw loosu sëriñ bi ko ñeenteel mooy li ñuy wax ne sëriñ Tuubaa nee na képp ku dem bàmmeel te di ab murit duñu la laaj kan mooy sa borom duñu la laaj kan mooy sa yonent duñu la laaj bañ téere nga téere woon duñu la laaj ca ni jën diine nga nekkoon dañu lay laaj ne la kan mooy ndax xamante woon nga ak Ahmadu boo nee waaw ñu bàyyi la nga dem. fii mu ne bi fi sëñ bi ñëwee ñu gis ko ci saayir bañ ko noppee gis ba àddina di tukki loolu mu wax ci bàmmeel kenn dootul laaj koy sa borom dañ lay laaj ndax xam nga Ahmadu ak noo demee ak moom loolu rek la ñu laaj waaw Allah bu ko fa dugg boo ko xamul am loo naqari waaw ko fa dugg duñ la laaj ay na ma rabbuka ay na ma nangam anta na Ahmadu noo demee ak moom rek loolu Sëriñ Tuubaa wax ko mbokk yi Cheikhul Khadim ci njaareem waxtu yu juróom kenn du ko jiital ci jàkkaam moo koy jiital boppam mag ñi dañuy nekk ci biir jàkk ji di ko xaar li lay xamal ne mi ngi ñëw xetuk laj ko lañ gi muy xeeñ dana la sori ay mètre nga yëg ne mi ngi ñëw ndax xetuk laj ko lañ gi nga xam ne moom lay sotti ko Cheikhul Khadim mbub mi muy julee suba du ko julee tusbaar la muy julee tusbaar du ko julee takkusaan li muy julee takkusaan du ko julee timis li muy julee timis du ko julee gee boo ko déggee ca yoonu jàkk ji mu ñëw da ngay dégg dënn bay riir ndax tiitaange jaag ragal yàlla nga bu agsee ba taxaw ca mihraabam ba buy tari alxuraan da ngay dégg dënn bi mel ni kaw dir guy wañax ci furna Cheikh Mouhamadul Basri nettali na ko ci Minanul Baaxil Xadim foofa la nekkoon Sëriñ Tuubaa bu mosaa julli ba sëlmal ne wëlbët jàkkaarloog nit ñi sànni leen ay kàddu wan leen ginnaaw bu dee bëccëga dañuy jéggi seeni añ duñ tala añ ndax tiitaange bu dee ngoone bu jullee timis ba noppi mbaa mu julli gee bu waaraatee nit ñëpp dañuy jéggi seeni reer Cheikhul Khadim sukk jël ay loxoom teg ko ci boppam ne cay bàmmeel mii cay bàmmeel mii cay bàmmeel mii te booba mbooloo ngi toog mu ne leen bàmmeel day ku ko xamul rekk a koy yeb béréb a ngoog boo xam ne bu nit xamoon la mu fay fekk lu mu fa def dana ko xeeb béréb a ngi nii boo xam ne day bu nit xamoon la mu fay fekk lu mu def dana ko xeeb béréb a ngi nii boo xam ne bu nit xamoon la mu fay fekk lu mu def dana ko xeeb béréb la boo xam ne day bu ko nit xamoon lu mu fa jiital dana ko xeeb ndax foofee day dara du fa doy te ku fa dem danga fay sax lii mooy waxi Cheikhul Khadim waaye ku dem ci bàmmeel Sëriñ Tuubaa lañ lay laaj loola Cheikhul Khadim waxu ko te mbooloo yi ñiy toog di ko wax ci biiri mbooloo ñuy daanuy jël di mbëkk di génn seeni alal di joxe loola lañ ca namoon moo tax ñuy sosal Cheikhul Khadim waaye loolu Sëriñ Tuubaa waxu ko mbokk yi na ñuy diglante lu baax tey terenteb safaan te di ko def te yàlla tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ta'muranna bil ma'rufi wala tanhawna anil munkar dee leen diglante lu baax tey tere lu bon bu ngeen ko deful day la yusallitanna allahu aleykum sultaanan zaliman yàlla dana leen wutal ay buuri adduna yu dëng buuri adduna yoo xam ne laa yejjillu kabirakum wala yarhamu saxirakum duñ wormaal mag duñ yërëm gone te nee na bu ngeen demee ba yegg ca jamono joojee da ngeen jaaxle ci seen buuri adduna lool ngeen dem ci seeni kilifa seeni nit yàlla tàllal leen seeni loxo ne leen ñaan leen yàlla ndax sonn nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa tad'u xiyaarukum fala yustajabu lahum seen kilifa yooyu bu ñaanee yàlla yàlla du nangu ndax liñ war a digle ak liñ war a tere moom lañ terewul bu ñu sàkkoo xetal ci yàlla yàlla du leen xetali bu ñu sàkkoo ak njëgal ci yàlla yàlla du leen jéggal mbokk yi dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi gindi leen teg leen ci yoonu siratal mustaqima dafa jot ndax xuraafaat yi bari na ci yoon wi lool te ñu koy wax lépp bakkan rekk tax ñu di ko wax waaye Sëriñ Tuubaa moom la mu nekkoon dafa leer li ma doon wax